dal leen ak jàmm. Bienvenue sur Zapping TV Sénégal. Abonnez-vous et n'oubliez surtout pas d'activer la cloche de notification. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Kuy jullit waxuma sax murit waaye kuy jullit rek war ngaa mën a jóg yëkkati ci wax ci lii xew ci lii nga xamante nekk ak fi réew mi toll. Aida Diallo saytaane boppam la, du benn saytaane moo ko topp, saytaane boppam la ak saytaanim àndal. ndax xaalis bu dee danga koo bëgg te nga ne danga koy ut ci doomu aadama yi nga xam ne respecté wuñ seen ay waajur, respecté wuñ seen ay famille, respecté wuñu yoonu murit, ñàkk fayda manqué. Aida Diallo di leen di laaj ay sas. yow bu fekkente ne yow fay nga naar ba xoromam li la Cheikh Béthio lebal, ndax yow kenn xamula woon, doo woon dara. yàlla ak Cheikh Béthio tax ñëpp xam la, yàlla ak Cheikh Béthio tax ngay am ñoo xam ne bu ñu la nuyoo sukkal la, yàlla ak Cheikh Béthio tax nga am ñu nekk sa kër ñi nga xam ne danoo manqué ni mbóot di la fóotal di la baleel di la toggal. yow bu fekkee loolu la Cheikh Béthio tax nga xam oto bu rafet, Cheikh nga xam kër gu rafet, Cheikh Béthio tax nga xam jasineer xam or bi yëpp lebal nag nga jaxase Cheikh beeg ay njabootam di jaxase Cheikh ay soxnaam ba Cheikh ba dëddu àdduna nga war a seet yàlla na xam ne yàgg yàlla na yéex waaye da ngay fekk Cheikh. yow léegi lan moo mën a tee nga fay Cheikh bi naar bi xoromam, fay Cheikh bi lim la lebal mooy nga dem ci ginnaaw Serigne Saliou Gueule Tapée dem na ko Serigne bi sang bi cuun maa ngi lay yeesal sama njébbal ci yow na ma àndee woon ak sa waajur ba kat di Serigne Béthio noonu laa bëgg a ànd ak yow fas yéene nekk sa taalibe ànd ak yow liggéeyal Serigne Touba. Aida Diallo kon ñëpp lay naw bu ko defee daara ya la Cheikh ba booleeloon nga ànd ak ñoom continuer boote ci ginnaaw Serigne Saliou Gueule Tapée liggéey Serigne Touba donte liggéey bi moom sa int bii ndax téeméeri junne yi ngay ndongo yi ñu la koy jox taalibe yi sas bi ay 1 million ki 2 millions ki 8 millions ki ba ci 100 millions kon bi nga la joxee sax di nga ci mën a dagg def ci sa poche waaye di nga ci mën a jox Serigne Saliou Gueule Tapée su Serigne Cheikh wootee mu mun na ñu dem wuyu ji bu Serigne Mountakha wootee ñu dem wuyu ji. yow Aida Diallo nga ne loolu lépp doo ko def, yow nga ne da ngay doon sa kër baay doon na kër baayi jàmbur ba pare boo doon góor sax ñu mën a wax waaye yow doo góor nga da nga sëy si woon sëyaan ñii seen waajur wàññeeku Serigne Saliou Gueule Tapée ca yarga ca teega ca dal ga ñëw defaraat yoonu cantaakun nag na ko ñëpp seedeel dafa defaraat yoonu cantaakun. vidéo boo mënta seetaan Serigne Saliou Gueule Tapée ma nga naan ndongo yi jigéen ñi dee leen yeesal seeni muuraay dee leen sol muuru lu jot te xam ne yoonu murit yoonu lislaam la, ngeen fonk julli fonk yëfu lislaam di ñu boote ci ginnaaw Serigne Cheikh mu Serigne Saliou boote ci ginnaaw Serigne Mountakha lu ñu wax ñu def liñ tere ñu bàyyi. yóbbu leen xale yi tout tànk yi man am na vidéo bu ma seetaan boo xam ne mi ngi woon France dem ci nongo papa mi di leen feddali kóllëre daf leen ne yóbbu leen tout tànk yi ñu dem jàngi ji alxuraan fonk leen xasaay di Serigne Touba yi fonk waxtu wi juróom. xale Serigne Touba yi mooy alxuraanu karim. Serigne Touba kuy jullit danga koy bëgg ndax Serigne Touba wootewu tarixa muridu laay ku na xam ne lu mu wund mooy kaaleen ñu dem ca yàlla. Serigne Touba yàlla liggéeyal topp sunnay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li yàlla suñu borom wax ci alxuraanam ba si tedd yi moom la bind ci xasaay di ma tagg Aida Diallo yow nga ne li Serigne Touba liggéey ay at tubaab yi mënuluñu ko dara, saytaane mënuluñu ko dara, yow nga ne yaay ñëw di ko yàq. yow yaay yàqu ba faw waaye mënoo yàq yoonu Serigne Touba ndax yoonu Serigne Touba mooy yoonu lislaam. yow kuy diine li kuy jullit dafa war a jàmmaarloo ko yow. am na benn sëriñ bu ma seetaan ñàkk maanaa ñàkk fayda ñëw di taxaw ne woo yaay yow lay bàkk noonu te moom mu jàng alxuraan xam li yàlla wax. waxuma man ki sant Sàmb ndax man ki sant Sàmb du ma jaar ci tur wi ndax tur wi dafa sell. man waxuma borom gémmiñu kaña googu man ko nga xam dafa jàng alxuraan xam li yàlla wax mu topp ci sa ginnaaw ngir lan alalu àdduna yi day jeex.
Aïda Diallo xamal ne Serigne Béthio ki tax ñëpp xam la ki tax ni nga mel mu def la ko yàgg-yàgg di nga ko fekk te boo ko fekkee di nga lay ak moom de ndax yaa ngi yàq deru Serigne Béthio di jaxase Serigne Béthio yàlla ndax jaxase Serigne Béthio ak Serigne Touba Béthio yàlla muy jaxase Serigne mooy jaxase Serigne Béthio ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yow Serigne Béthio keroog bi mu fi taxawee seexal la seexal say morom sëñ Sidi Muxtaar woo ko def na ko sang bi Mbàkke soo bëggee sax sama ceex ma dindi ko dindi ceex yëpp ngay mën a gaase Serigne Béthio ba mu def leen ay jëwrin universel luy jëwrin universel Aïda Diallo booy jiite jëwrin jiiteel daayira bi nga xam ne ay góor ay jigéen doo nga ci nekk soo la neexee ñu far la jëwrinu daayira ba waaye pourquoi yow ay jigéen ak góor nga ne yaa jiite ñëpp ma yax Saint-Valentin mi nga xam ne dafa araam daganu nga woote sa kër fii Sicap Foire ngeen di tëgg ka fekki ponk lu góor yu ne léng nga xam ne dañ leen a dab di ngeen di ñàkk maanaa ñàkk fayda di la feccal di la sukkal di la raamanaan yaay suñu sëriñ yow da ngaa mën a tari faate bu yegg maak yow a yem yow ku la sëriñoo foo ko mën a yóbbu yow sëriñ Muntaxa mënu laa tere nga bàyyi yow kon ñu topp ci sa ginnaaw mën nga leen a tere wala mën nga leen a digal yow yaay kan yow yaay kan tu te prends pour qui yow yaa fuuy alalu àdduna di laaj ay sas doomu jàmburi fatt leen yi réerloo leen dëddale leen ak seen bàyyi ñuy liggéey di la jox ngay takk say or di yow li la Serigne Béthio takkal ci or dugal la ko ci kër ga rafet oto bu rafet doyu la te loolu lépp xaalisu nongo leen ndax yow Serigne Béthio yaa na ko na nongo bu nekk di def téeméeri junni sasu màggal soo ñëwee dem fexe ba nangu li ñi Serigne Béthio jëwrin yam daan yónni fexe ba jël xaalis bi ci seen loxo naan yaay dem mali jëndi nag yi suñ waxee nga ne yaay jiital nag yi di ko indi di wanewu di tiitaru yow yaay kan yow seetal yàlla respecté sa doom yooyu sant cuun bokk ak Serigne Saliou Gueule Tapée ba bàyyi ñoom sa ay nawle lañ yaa ngi yàq say deru doom say doom ay góor lañu ëllëg dañoo war a wax ñu leen di déglu yàlla delloo si sa xel seetal li ngay def seetal yàlla ci li ngay def yàlla suñu borom na ku ko tooñ boo tuubee jégg baal te boo tuubee jéggalu bu ca delloote ba sëñ Sidi Muxtaar génnee wax taalibe yëpp mer waaye dañoo ànd ak dal ndax sëñ Sidi Muxtaar waxul benn taalibe mu def violence ndax moom dafa xool ne maamam bi mu demee liggéey li yàlla suñu borom bi mu dellusee dafa baal ñëpp kon ba nga taxawee jéggalu ko daf laa jéggal nongo yëpp am fierté jéggal ñun taalibe yëpp ñu ànd ci loolu fierté jéggal la lan moo mën a tee boobu nga profité dem bootu ci seen ginnaaw Serigne Saliou Gueule Tapée dégg ndigalu Serigne Saliou ndigalu Serigne Seex mu Serigne Saliou ndax Serigne Saliou dafa dégg ndigalu Sëñ Muntaxa Aïda Diallo Serigne Saliou Mbàkke balay si ngir yàlla bàyyi ko bàyyil photom yi ngay def ci sa ndaje yi bàyyil photo Serigne Touba yi ngay def ci sa ndaje yi Aïda Diallo wallahi azim yow bu kenn dalul ci sa kaw sax Serigne Touba ak li mu liggéeyal yàlla suñu borom yàlla moo lay wan boppam la xew siin nag gis nga ko la xew siin gis nga yàlla nam leen wane boppam yow nag yàlla dina la wan sa boppam tuubal tuub du wees te boo tuubee li nga tuub nga bañ cee dellu sagal yoonu murit te xam ne yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala dafa am yërmande Serigne Touba am yërmande ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amee yërmande sëñ Muntaxa sëtam bii toogal ko jiite yoonu murit am yërmande jéggaloon nañ la boobu nga waroon profité continuer di bàyyi tere di wéye ndigal yëfu murit Aïda Diallo jigéen nga àdduna nekk nakari bu góor tëdd ci sa kanam dangay jàll ci ginnaaw rek ñu jiite la yow Serigne Saliou mi nga xam ne moom rek la sa borom kër bu Serigne Béthio ba tax ñëpp bëgg Serigne Béthio waaye doomu Serigne Saliou jigéen est-ce que xam nga leen sax ñooñu kenn xamu leen bëgguñu daray àdduna Serigne Saliou bëggul daray àdduna dafa dëddu àdduna bëgg rek yoonu lislaam di def lu baax di wax lu baax di social te kenn du ko yëg yow millions yi ñii di la jox ak oto yeeg yooyu addiye boobu dañ ko war a dajale yóbbu ko ci Sëñ Muntaxa loolu lay dëgg ci addiye bu lew nag laa wax Sëñ Muntaxa xam ne fi mu koy dugal ñooñu la topp yëkkati seen millions yi di la ko jox am na seen famille ñoo xam ne buñ añee duñu reer buñu reeree duñu ndékki yow ndongo yi am na ci ñuy sas bi téeméeri junni ñoo xam ne man xam naa leen boo demee seen kër yi seen yaay buñ añee duñu reer seen papa buñu reeree duñu ndékki
ñuy dajale téeméeri junni di la ko jox nga koy lekk France daal di xëddeem nga teg ne dina la jik seetal yàlla ci li ngay def moytul bu baax nag yàlla suñu borom kenn du foyee diineem ji ndax diine yàlla ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba léppam Seydina Muhammad la léppam yàlla suñu borom la woote wu tarixa encore une fois li mu woote mooy kii dem ca yàlla koy sellal demal nga tuub du wees nga alalu àdduna bu mu la jaral yenn yi